mbokk yeeg xarit yi jàngeen jëf ci seen coow li Sénégal mu mel ni njombe yi nga xamante ni si ni moom la Cheikh Ahmed Cissé dëkki wàccu ci benn yoon ginnaaw bu mu nekkee ndungu siin ba génn mel na ni tey la ko gën a làbbali ci jano bi nga xamante ni si ni doon na ko janook ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo di aji taskatu xabaar yi moom daat na yëkkati ay kàddu yu fasantikoo lool ñeel Jamra anam gi mu nekkee woon ca ndungu siin te chambre 50 waaye itam ak yeneeni confession yu daw yaram moom mi nga xamante ni si ni moo fi waxoon ay kawteef yu bëri di Cheikh Ahmed Cissé xamle na ni sax ci biir prison boobee sax tuumaal nañ ko fa ab góor jigéen mu nekkee woon fa ay anam yi jéggi dayo lool yu muy rëccu bu baax a baax tey xamle ni muñ ak ngëm-ngëm bi nga xamante ni si ni moom la àndoon moo tax saalitwul benn yoon muy ñaan naan sax moom prison bi daf koo gindi lu dul yenn ci rëkk-rëkk lu ci mel ni jiiñ góor jigéen gi nga xamante ni si ni daldi woon nañ koy jiiñ ci biir prison bi foofee moom nag Cheikh Ahmed Cissé mu dal bu baax a baax ci kaw Jamra mi jàpp ne defut liggéeyam anam gi nga xamante ni si ni moom la ko waree moom Cheikh Ahmed Cissé yokku ci di xamle ni ca nungu siin googee mu nekkoon ca chambre 50 daal na fay sax tuubal ay doomi aadama Cheikh Ahmed Cissé moom yokku ci di ŋàññi ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo di askanu Sénégal dinaan ay hypocrite lañ xam gi nga xamante ni si ni moom la leen xam moo tax muy dal seen kaw te moom nag saa yu bëggee rek yëngal Sénégal da koy yëngal bu mu yëngu moom nag doomi Kaolack gi ginnaaw bu mu àddoo jëmale ci ilimaanu jëwriñ yi Amadou Ba wax it ci ki nga xamante ni si ni moom moo di Bokandé te ñu dënk ko lépp lu ñeel wàllum ndungu siin biir réew mi laaj na it gouvernement bu Sénégal ana kan lañ dénk lu ñeel mbirum awra dafa mel ni nag moom doomu Kaolack bi sàqu na gouvernement bu Sénégal rawatina kii di njiitu réew mi di président de la République daal di koy jox mu yore lépp lu sox